asalaamaaleykum mbokku internetu Ndemen TV mbokk yi ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen bëggee bu baax a baax di leen kontaanee mbokk yi gis nañ ni ngeen ñuy toppee di suivre suñ site bi seen site bi di Ndemen TV gis nañ abonnement yi gis nañ commentaire yi gis lépp ñu ngi leen ciy bëggee bu baax di leen kontaanee mbokk yi fan yi ñu weesu ñëw seet si woon nañ suñ benn sëriñ koo xamante ni macha allah ku yàlla baaxal ñaankat boo xamante ni ku yàlla baaxal comme ni ma ko waxee muy wóor ci turu Serigne Touba Xéwal bu ngeen seetloo semaine bi weesu gis nañ gis ngeen ñu moom ñu jàkkaarloo def vidéo dugg ci ay waxataan yu yaatu gis naa ne seetaan ngeen ko bu baax intéressé na leen gis naa commentaire yi ngeen ci def ñu leen di jaajëfal mbokk yi lu ngeen bëgg rek ci la ñuy dox loolu war na xam ne bés bu ñëwaatee seet si waat ko rek di ngeen ci kontaan tey ñu ñëwaat seet si ko nag keroog nag dañ ko fekk bërëbu liggéeyukaayam tey ñu ngi ko fekk fii nga xamante ni mu ngi diwaanam fekk si ko fi tamit pour dégg ko micro yi taataan ay kàddoom waxtaan ak moom si actualité li nga xamante ni nii moo xew ci instant yi ci dëkk bi ci jamono ji li waral coow li waaye mbokk yi balaa ñuy dugg ci loolu dama ñëw tey gis ci sëñ bi loo xamante ni nii fooguma woon da ciy yëngu muy wàllu jaaro di gis naa ay jaaro yu fi ne gis fi ay ndombo gis fi ay xaatim yu ñu fi teg gis fi ay butéel gis fi ay yeneen ak yeneen ndax yoon bi weesu daf ñu joxoon ay sungu fi mu nekk di faj wàllu hémorroïde ndoxum siti ak yeneen yoo xam ne mu ciy yëngu fas boo xam ne ndigal luy metti moo ko tax a jóg tey nag ma gis fi yeneen balaa ñuy dugg li nga xamante ni comme ni ma leen ko wax ci làmb ji nga xamante ni moo war a am le 16 incha allah fii ci arène nationale ci diggante Franc ak Ama Baldé ñu amoon luñ ci wax maa ngi moom war ci waxaat tey mu wan ma wax fan la làmb ji toll léegi loolu balaa ñu ciy dugg dañuy dugg ci bàyyi sëñ bi mu nuyoo bu nuyoowee ñu dugg ci jaaro yi may wax ndax man bi ma duggee tey fii man damaa tiit li ma fi gis man mosuma ko gis balaa ñuy dugg nag ci waxtaan bi dañuy bàyyi sëñ bi mu nuyoo ñu soog a dugg ci waxtaan bi sëñ bi maa ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay. sëñ Babacar maa ngi lay ziar bu baax a baax aouzu billahi shamil alim min sharri shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi lazi allama bil allami allama al insana ma lam yaxlam wasalaatu wasalaamu ala sayyidil wujudi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokki bitim réew mbokki Sénégal mbokki diaspora bi kenn ku ne fi nga nekk man na naan assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bismillah. waaw kay jërëjëf sëñ bi nuyoo na waaw comme ni mu ko faral di defee rek waa diaspora bi ma ak ñoom digganteem dafa nekk diggante bu doy waar mu ngi leen di nuyu saa su ne sëñ bi tey ma ñëw fi gis fii ay jaaro gis fi ay ndombook ay xaatim doo ma ñëwal ci loolu tuuti sëñ bi. waaw sëñ Babacar loolu dinaa si sawar lool ndax jaaro yi daa nekk jaaro yoo xam ni képp ku ko am sa buntu wërsëg su nekkoon daa tëj ubbeeku na soo ko yoroon mënatoo yor dara sa loxo bënn si kàttanu yàlla bis na tey loxo bënn day jeex na si yow soo amoon wërsëg di nga am wërsëg soo yoroon ay million di nga am million ndax secret bu mu ko liggéeyee secret ubbeeku la secret xaalis la ndax fi foo fekk nii foo ni nga ko gisee ni ay xaalis lañ ko liggéeyaale xaalis képp ku ko yor doo tàggoo xaalis laa ilaha illallah te soo ko yoree dañ lay jox càngaay ñoom ba jaaro bu mu la jox dama lay jox càngaayam samay jaaro bu mu la jox jaaro rek nga dem de jaaro bu mu la jox dama lay jox càngaay bu muy àndal parfum yu muy àndal càngaay bu muy ànd gi ngay sangoo ba pare soo ko taxaale sama jaaro jaaro bëri na waatu wuute ne de nga ni ma billaahi wallaahi jaaro Sénégal samay jaaro amul Sénégal adduna gi sax laa la wax bëriwuñu néew Sénégal daa ndaw adduna gi laa la wax samay jaaro yéen wuute nañ man samay jaaro ni mu ko liggéeyee masha Allah wuute naa yeneen jaaro yi nii yor soo ko yoree tàggoo ngaa ñàkk insha allahu rabbi de ubbi wërsëg ubbeeku la soo tëju woon da ngay ubbeeku sa loxo su bënnee loxo bën dañ na loo yóotu jot si te da lay dégg fu sori insha allahu rabbi ba pare day ànd ak càngaay boppam spécial du ma la jox jaara jox la dama lay jox sa càngaay spécial bu koy accompagner ndeysaan soo ko taxee sangoo ko fukki fan ak juróom bal ba tàq na sama càngaay bu ne jaaro bu mu la jox dama lay jox càngaay fukki fan ak juróom waaw su nekkee bitim réew seen càngaay si enveloppe laa leen ko defal moo nekk enveloppe yee waaw joxal la fooy bi dugal ko si enveloppe jox la sa jaaro su nekkee jox la GP mu yóbbu ko su nekkee Ndakaaru gi nga ne càngaay soo bëggee ñu defaral ko pare defal ko say soo comme soo yi nga gis nii jox la ko nga yóbbu takk sa jaaro waaye duñ la jox jaaro bàyyi la noonu même suñu ndomba yi suñu la ko joxee dalay am càngaay man ndomba bu mu la jox dama lay jox càngaayam loolu bëggoon naa ci am nañ ndomba yoo xam ni waaw juróom-ñaari gaw la
am na ndomba yoo xam ni ñetti gaaw la am na ndomba yoo xam ni fukki gaaw ak juróom la waaye su ma la joxee ndomba dama lay jox càngaayam. waaw. su nekkee nag yow yàlla daa def fi mu toll yow doo takk ndomba. waaw dama lay jox càngaay kese. waaw càngaay kese. su la ko joxee fukki fan ak juróom. moo xam ni kaaraange nga bëgg. moo xam assurance nga bëgg. moo xam prise bi nga bëgg. ma roof la prise bi. cey sëñ Tuubaa xewal man dama loolu laa la bëggoon laaj sëñ bi dama seetlu yow boo nii damay joxe jaaro da nga ciy boole càngat. dama ciy boole càngat booy boo ni ndombo càngat boo ni leneen càngat lu waral loolu sëñ bi. xam nga lu waral loolu. am na ñoo xam fi mu toll dañuy yëkkati dafa la jox la jaara. waaw te jaara gu ne càngaay gi fi mu toll mooy wane lu nekkoon si yow. waaw càngaay gee koy dindi. moo koy dindi. ba pare nag jaara gi ubbi wërsëg gi tàmbali ubbeeku. dëgg la ndomba su la ko joxee dëgg-dëgg. waaw bala mu lay jëriñ. waaw da nga ko war a sangu ba pare. waaw ba lu nekk si yow dañ ba pare. ndomba gi soog a def effet. waaw kon sangoo takk daa gën a wóor. waaw daa gën a dëgër daa gën a assuré. dëgg la waaw dëgg la comme lu mel si misaal mooy. waaw soo jàngee ba pare. waaw da nga doon benn mbir ba pare. te jàngoo ko day des. waaw soo jàngee doonu day dëgër. day dëgër noonu la demee nag noonu la demee. waaw noonu la demee dëgg la te sëñ bi loolu foo ma laaj la ko damay gis ñu naan nit bu ñëwee ci sëriñ di ñaanlu pour ubbeeku. war na mën a xool yaram bi ndax dafa tilim ba pare mu raxas yaram bi ba mu set mu soog koo jox lu koy uppi. loolu lu wér la. waaw loolu lu wér la. waaw am na ñoo xam ne da lay li sa xaaral ba génne la say sarax. waaw xool sa rawxaan ban sarax nga laaj. waaw am na ñoo xam fi ñu toll mën na laa xool fi ñu toll xam yow wóor na ma yow am na ñoo xam suñu la xoolee yàlla may leen baati koo xam suñu la xoolee dinañ xam yow lii mooy sa mbir. dëgg la jaru sax di xool ak yooyu. waaw moo tax man na la fu tam ma waxaat si wax gi mooy sama gàllaaj gu mu la jox gune dama lay jox càngaay goo xam day raxas sa yaram. waaw soo taxee sama gàllaaj gis effet. gis effet moo xam si jaaro yi la moo xam si ndomb yi ak lu mu mën a doon. dëgg la damay dégg nga naan vite fait luy vite fait sëñ bi. laa ilaaha illallaah. vite fait borom ma ñëw ci. laa ilaaha illallaah vite fait borom soxna yi. xam nañ ko mooy vite fait lan mooy vite fait. vite fait la amul na xaaral ñam xam la. Moodu yi xam nañ ko. vite fait. ko xamul wóoru dëkk ñàkk a xam wóoru. laa ilaaha illallaah vite fait. woo ma soo ma wooyee si numéro yi ma wax ne la mooy vite fait borom kër yi ku amul soxna bu ma woo. borom soxna yi. ñoom la concerné. d'accord. waaw d'accord ñi amul ko egg nag ñi ñee ko xam. waaw. xaayaan ku dégg séeréer. nga ni ma woo ma rek ma wax la mooy vite fait. nga ni ma. numéro yaa nekk noonu. numéro yi nu nga ñu fàttaliwaat ko. 78 waaw. 409. 08 502. 45 502 bi 76 la. 76 la waaw. 502 45 45. waaw fii ma nekk nii sama kër. waaw kilifa yi laa fi recevoir à part ça 10 heures si guddi ba minuit. ak mbëru lamb yi. waaw. keneen ku ma soxla sama bureau bu nekk Kancaare nga may fekk. waaw à part ça 1 heure. waaw ba timis 1 heure. 13 heures. 13 heures laay recevoir foofu. ba 19 heures. ba 19 heures. d'accord suba gi Caaroy waaw bu ma recevoir fii. waaw fii fu mu fi recevoir mooy. 10 heures si guddi. 22 heures. 22 heures ba minuit. ba 0 heure. kilifa yi. waaw laa fi recevoir ak mbëru lamb yi ku dul kooku. waaw bu fi ñëw. bu mu fu ma soxla bureau ba nga may fekk. bureau dëgg la. bureau ba nga may fekk. bureau waaw spécial la Kancaare goo xam ne képp ku fa ñëw sa aajo faju. dëgg la. fii daa am kilifa yu fii ñëw. waaw te heure yi laa la mën a recevoir. waaw mbëru lamb yi may soxla. waaw heure laa fi suba gi du mu fi recevoir. dëgg la 10 heures si guddi 22 heures. dëgg ba la minuit. waaw. kilifa yeeg yëpp. waaw képp ku may woo dama lay woo jox la rendez-vous heure booy ñëw. waaw waaye 10 heures su la fekkee. waaw ba minuit. waaw damay recevoir minuit la sama recevoir ya mu jeex incha allah rabi jeex na. ci kër gi fii si nga xamante en face Sénélec Jaxaay bi. waaw kay adresse bi waaw. en face Sénélec Jaxaay bi. terrain lébu soo tax terrain lébu immeuble bu bëgg a tiim mooy kër gi. mooy kër gi daañu tax si terrain bi jàkk ma yéeg si kaw tàllal la loxo. waaw incha allah mooy kër sëñ Touba xewal. jeex na borom xewal gi. loolu am na solo dugg nañ ci jaaro yi dugg ci nga xamante ni ci càngat yi dugg ci vite fait bi nga xamante ni ñu waxaat ko nag baamtuwaat ko xam ne nag borom soxna yi la concerné. ku yorul soxna sa yoon nekkul ci vite fait bi. jaaro yi wax nga ci ndombo yi wax nga ci càngat yeeg yooyu yëpp ma gis leneen tamit sëñ bi yow da ngay joxe àpp te ñu bëri dañ lay jox rek ne la demal yàlla baax na mais yow àpp bi. xam nga lu waral lool. waaw li ma yor dama kaa xam. waaw. man déggoon ma la wax ni. wàllu noob. noob 24 heures. waaw bal ba taax. 24 heures. képp ki nga xam ne yàlla dénk na la. nga am soxna. bëgg tu tànk te yàlla mayu la ko. waaw si kàttanu yàlla. weer ak fukki fan ak juróom nga gis sa résultat teel sa xaalis ba gis sa résultat soog maa fay app laay joxe. dëgg la. incha allahu rabi. ndeysaan loolu de leer na nañ. képp moodu. bu nekk Europe. di ñaanlu sa bëgg sa këyit gaaw sotti. si kàttanu yàlla. vite fait nga am. dëgg la.
képp koo xam ne da ngaa tëju sa wër sa loxo bënn waaw woo ma waaw si kattan yàlla aajo faju képp koo xam ne dañ koo liggéey ñu ne dañ koo sànni kot wala dañ koo liggéey si kattan yàlla ma dindi ko si 24 heures laa ilaha illallah ay waay loolu moom képp doy na koo xam ne fi ñu toll nekk naa sa soxna waaw te seen nekk neexul nga bëgg mu neex waaw woo ma waaw 24 heures si kattan yàlla incha allah rabbi kër ga neex dëgg la su nekkoon chaque ñaari mili ngeen xuloo werante nii woo ma boole leen loo xam ne si kattan yàlla incha allahu rabbi yéen ñaar seen diggante seen mbir day dëppoo seen kàddu day dëppoo seen léppay dëppoo jàmm rek daal damay neexal kër yi cey sëñ Tuubaa xewal mais ma dugg ci wàll di nga yëngu ci wàllu ñi nga xamante ni dañuy faral di am procès police loolu maa si aay nga ni ma loolu si kattanu yàlla ak baaxam waaw soo nekkee dugg tàmbali ngaa nekk si mbir yi ba rek laa la avant avant ngay sori waaw si kattanu yàlla doo fa egg avant kii tàmbali nga dugg si ay problème yooyu ñu naan am naa ak loolu waaw si kattanu yàlla soo ma wooyee ma li jënd ko affaire yi fay laa ilaha illallah mbir moom day toll foo xam ne day neex a fay soo demee ban jàlle la ba xam def na la mandat dépôt moom mënatuma si waaw waaye su nekkee commencement gi mën naa si def loo xam ne day fay dëgg la ak ki nga xam ne day naan sàngara te bëgg mu deñ ko woo ma kuy tux cigarette nag woo ma nga ni ma sëñ bi woo ma si numéro bi 78 409 0808 409 0808 koo xam ne seytaane da kaa sonal waaw wala ñu naan rabaka jàpp waaw woo ma laa ilaha illallah numéro baa ngoog woo ma soo ma wooyee aajo faju képp koo xam ne ndigg da kaa sonal bopp sonal la waaw bopp loxo boo xam doo nelaw guddi waaw woo ma mocc ko si 30 secondes 30 secondes te da li may wax dama koy wax li may tàpp la nga jug dem sa yoon cey sëñ Tuubaa xewal ku ko mën a ku koy jéem bokkul def ak yow émission dama ciy kontaan ndax day neex day animé li gis nga wax li fi sëñ bi développé yëpp am na solo ba pare joxe numéro yi joxe adresse bi nga xamante ni mooy këram fi mu dëkk ak heure yi muy recevoir ak ñi mu fay recevoir loolu leer na naññ képp koo xamee waaw estomac da laa soxal estomac garab estomac baa ngi animu lu mu garaaw soo ko maqee naan ndox parasite estomac laa lu mu garaaw estomac lu mu garaaw jël ko nga xool su nekkee wàllu traitement dangaa néew kàttan lii way traitement bi wante nag daa am loo xam vite fait la vite fait mooy wàllu soxna si waaye su nekkee traitement néew kàttan la lii soo ko traitement yi un mois kàttan gi nga amoon lu ko raw di nga ko am mooy traitement kàttan traitement bi su nekkee wàllu ndoxum siti dalaa sonal waaw ndoxum siti bi moo nekk nii ndoxum siti bi moo nekk nii moo nekk noonu su nekkee wàllu hémorroïde dalaa sonal moo xam ne hémorroïde bi nga yor externe wala interne waaw su nekkee daa génn externe dala am ay pommade lu lay jox yu mu siy diw waaw garab hémorroïde moo nekk nii moo nekk nii ndeysaan lépp suñuy logoo si ne ñoo ko liggéey si liggéey bu mucc ayib dëgg la sonu wooyee sa aajo faju su nekkee sa ndigg dalaa sonal waaw ndigg gi moo nekk nii waaw ndigg li nag am na loo ma ci waxoon nga ni moom da nga ko koy defal kër ga dafa mel ni gratuite fas yi moom gratuite ndigg luy métti comme sonal waaw wala bopp buy métti wala loxo bu la sonal loxo boo xam ne doo nelaw guddi waaw mu nekk taab boo xam ne wala loxo boo xam ne daa bëy waaw woo ma 30 secondes loolu moom li mu si laaj du dara ñaar fukki dërëm laa lay laaj dem si jaamu yàlla rek ciy sëñ Tuubaa loolu am na solo mbokk yi gis nga sëñ bi waxtaan nañ ñoom moom listixaar waaw bu leer nañ waaw boo xam ne kenn du naxe waaw lu leer nañ listixaar maa si man laa ilaaha nu mu la wax du deñ loo ci wax du deñ du deñ loolu maa si man te da ngay fanaanoo wala du yàgg dama lay fanaanoo da ngay fanaanoo waaw nga da ngay wax sa tur jaru sa tur yaay sa tur papa jaru ko sa tur sa sant ma wax la lu nekk si yow doy na ku bañ ma wax la lu nekk si yow bu ma woo soo ma woowee ma wax la lu nekk si yow gisoo ci lu ko neex ak lu ko naqari li ne ci moom ngay gis ma wax la lu nekk si yow woo ma wax ma sa tur sa sant rek jeex na kese loolu am na solo loolu am na solo sëñ bi waxtaan nañ ci loolu dugg nañ ci détail yooyu kon dañuy dem directement ci li nga xamante ni nii mooy actualité muy diggan combat bi nga xamante ni moo yëngal jamono fi mu toll nii grand place yi moom la ñu naanee ataaya kër yi xale yu jigéen yi moom la ñu nduggee marché foo dem moom la ñuy waxtaanee ñi combat bi nga xamante ni incha allah le 16 février fii ci arène nationale Alburax woo ñu fa Baye Ndiaye si diggante ki nga xamante ni mooy Ama Baldé bu Pikine ak Franc bu Parcelles mbokk yi sëñ bi dañ bëgg nga dugal ñu ci combat boobu fu combat boobu toll sëñ bi